la. Sa Touba ziar naa la. Sa Touba ana Franc. Sa Touba nan nga gagné Sokh lan moo gagné combat boobu. mais yàlla moo ànd ak ñun ci rek. waaw. loolu la yàlla dogaloon tey. waaw. yàlla moo tuddoon ne Franc moo yóbbu ndam bi. dëgg la. lépp lu waay def Sokh rek yàlla la neex. yàlla la neex. yàlla noppi na démb tey doon na ñëw. dëgg la waaw sant yàlla rek. combat boobu amoon nga si tiitaange amoon nga si tiitaange. non non mosuma jàpp tiitaange. déedéet kay. wax dëgg yàlla mosuma jàpp tiitaange. ah. oui sant nañ ci kañ nga xam ne Franc day daan Sokh ban période nga ko yëg sa yaram. waaw dañoo mën gëm-gëm bi rek. waaw. ak ci mayee suñu borom. waaye sant nañ yàlla bu baax bi ko yàlla defee. alhamdulilah. Modou Lo Ama Baldé dina am wala du am. waaw loolu moom après rek. après la bu ñuy wax ci lu ñëw. ah. waaw incha allah. nga yaay gëm Modou Lo combat boobu yaa koy gëm. yàlla baax na incha allah. incha allah. kii mooy Sa Touba. Sa Touba ziar naa la gërëm naa la. jërëjëf jërëjëf.